Macky Sall ko daan jàpp nit ci bracelet Pastef boo takk ak kar la ci mbedd mi jël sa téléphone xool ndax am na groupe WhatsApp bu Pastef boo bokk. wala fond d'écran. waaw wala fond d'écran boo def boo def photo leaderu Pastef. koo xam ni dafa bokk ci ñun muy ku bokk Pastef wala allié Pastef bokkoon ci xeex bi ñu identifier ko comme quelqu'un moom dafa taxaw di opposé wu Macky Sall kuy taxaw di wax di xotti waruma ay ministre wala ay premier ministre wala ay président de la république di taxaw di saaga musulam nañ ma jox benn exemple musulam dër li sax li ci gën a sori mooy Macky Sall ku ko defoon da lay jàpp loolu mënta ne Macky Sall ko daan jàpp nit ci bracelet Pastef boo takk ak kar la ci mbedd mi jël sa téléphone xool ndax am na groupe WhatsApp bu Pastef boo bokk. wala fond d'écran. waaw wala fond d'écran boo def photo leaderu Pastef wala ñu gis ci fu mu bind Pastef ci sa téléphone ñu jàpp la loolu lañ la doon jàppe gëm nga ni koy jàppe ca loolu dina nanga koy saaga kenn Macky Sall kenn xalaatul woon a saaga ñun ñëpp kenn mus sa xalaat a saaga waaye léegi lu tax ñun moo tax man tey vraiment sérieusement tey sama xol sedd na. zéro tolérance parce que man affaire bi dafa ma metti woon ba bëgguma ci wax parce que xam naa ni posture bi ma nekk ak responsabilité yi ma nekk may ma wax li ma ci xalaat sérieusement. loo ci xalaat ñi jàpp ni tëj parce que non déggoo li ma la wax dama la le fait que ñu bàyyi woon ay nit taxaw di saaga ku leen neex te dara fekku leen ci man la cette situation là dafa ma déranger woon ba bëgguma ci wax maintenant nag aujourd'hui que on siffle la fin de la récréation le premier ministre taxaw ni maintenant tolérance zéro man pour man sénégalais yépp yi nga xam si loolu métti na woon danañ applaudir des deux mains te gëm naa nañu bëri métti woon na leen parce que man ñi ma doon woo bëri nañ bëri goo xam ni dama wax ne ma dàmbu yéen li ngeen nekk nii lan la ñun mun ñu nekk ci réew mi dénk leen suñu réew ay nit nekk fi di def insolence di wax lu leen neex te dara du leen ci fekk loolu moo continuer quoi ñépp ko doon wax kon nag man pour man le premier ministre déglu na Sénégalais yi te dafa am lu mu rappelé loo xam ni xam naa suba ñu xëyati gars yi commencé di ci waxati et il a dit j'assume il l'assume pourquoi parce que leeral loolu c'est important pour ñu nuy seetaan parce que leer na ma ni suba seen waa système bi yëpp danañ jógati daan ne voilà Ousmane Sonko waxati na joxañati na te fu mu joxañ la justice bi jëm waaw léegi li mu wax moo am réew dafa am ay pouvoir yu ko séq boo demee aux États-Unis ñu tudde ko le checks and balance system ñu tuddee ko la séparation des pouvoirs nga xam ne ku ci nekk dafa am loo xam ni boo ko yoree téye ko dina tax réew mi nekk ci équilibre mooy ki nga xam ni day gouverner moom ak moom président de la république moom ak gouvernement ak ay ministres am ñoom ñooy l'exécutif ñu am ñi nga xam ñoom lañ tuddee l'Assemblée nationale ñuy député yi nga xam ñoom dañ leen a fal askan wi leen fal ak ñi nga xam ni ñoom ñooy justice nga xam ne ay magistrats lañ yoo xam ne dañoo teg lii ku ko mën da nga def concours pour yegg si fii yii banqaas ngay mën a pour nekk magistrat ñoom ñett ñooñu nag ñoo séq li nga xam moom mooy l'équilibre ku ci nekk ngay def sa rôle te kenn buñ la bundu xataal ci li ngay def. salaam gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di liker di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam déglu ngeen Dame Mbodj émission bi mu doon def démb quoi dafa wax lu am solo nag. xam ngeen ne opposition bi fi nekk instant bii nii dañuy jéem a toppandoo Pastef xamuñu Pastef quoi. xamuñu sax lan mooy Pastef ñëpp a ngi si biir da ngay gis benn dox boo xam ne moo ngi fële toolu fële di saaga après ñu ne waa ji nii Pastef la bokk quoi Dame Mbodj wax na ko nee na amul benn responsable Pastef boo xam ne mos na taxaw di saaga gouvernement bi fi nekkoon du ministre du président du DG du dara loolu nag dafa am solo quoi gars yi nag dañuy tikkale koo xam ne day taxaw ne man Pastef lay xeexal man mii mën naa wax ne Pastef laa bokk man mais am na ñoo xam ne mën nañ taxaw ne man bokkuma Pastef ndax man awma carte Pastef quoi saa mel ni su ma taxawoon di daggal dañuy wax ne man Pastef laa bokk waa Pastef ñoo ngi saaga gars yi noonu lañ jéem a àtte quoi ba tax na ñoom ñu tax instant bii nii ñu ne dañuy fayu quoi ndax ay ñoom Mollah Morgun ñoo fi nekkoon di saaga waaw Mollah Morgun yàgg na taxaw ne bokkul Pastef amul carte Pastef yàgg na ko wax Tunkara moo fi taxawoon di saaga moom nee na Sénégal lay xeexal bokkul Pastef mais Pastef lay xeexal quoi amul carte Pastef ñoom ñu ci bëri ñu doon saaga ñoom taxaw nañ carrément ne ñoom amuñu carte Pastef bokkuñu Pastef Sénégal la ñuy xeexal quoi bëri woon na si quoi même Abdou Karim Gueye bi nga xam ne taxaw na tey di saaga Pastef moom moo ngi doon xeexal Pastef te nee na bokkul ci benn parti amul carte benn parti kon loolu leer na quoi kon lan moo tax ñi fi nekk instant bii nii ñoom ñu ne dañuy taxaw temb ngir taxaw di saaga Pastef
di saaga gouvernement bi fi nekk ku wax ñu ne ñoom ñoo ko fi njëkkee ñoom ñoo doon saaga nii ak nii mais heureusement ba Sonko nee na zéro tolérance saa bii nii ku saaga ñu topp la si yoon loolu lañ waroon njëkkee quoi ñoom nag seen xëy yëpp saaga la ak xasse kese loolu kese lañ am pour xeexee quoi ci loolu lañ jàppandoo saa bii nii mais heureusement ba Sonko nee na loolu yëpp jeex na gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi